الأكرم بالكتاب بلا معاداة ولا حتاب أكرمني الأكرم بالكتاب بلا معاداة ولا حتاب. jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci saa su ne ci jàmm ji info site bu mag bile mbokku téléspectateurs yi moment bi nag niñ leen koy waxee naam ñoo ngi ci weeru shahru ramadan al mubarak di leen baalu àq waaye itam di baal ñëpp ak mbokku téléspectateurs yi mu mel ni tey ñu ngi toog tey ci keppaaru ki nga xamante ne rek waa kër sëriñ Thierno Diouf Lambaye muy conférence bu mag bi nga xamante ni nag ñoo ngi koy waajal muy grande journée culturelle bu sëriñ Thierno Diouf Lambaye ki koy amal nag waaye itam sëriñ Modou Habib Diouf ñu di ko santaat bu baax a baax tabarkàlla waaye itam mu mel ni itam ñoo ngi fi tam am ay mbokk yi nga xam ne ñoo ngi fas yéene nag jàpp ci wàllum communication bi muy bés bi nga xam ne muy 11e bi nga xamante ni nag édition ba nga xam ni saa su ne itam dañ koy woote njabootu waa kër Serigne Diouf Thierno Diouf Lambaye du ñu sori ci kaddu gi mbokku téléspectateurs yi waaye itam ni ñu leen ko waxee rek ñoo ngi fii tey kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Khadim Mbacke Ibrahim kon nag yaakaar naa fii ci Nord Foire la ñuy amalee jotaay bile mbokku téléspectateurs yi nag mu nekk nag bokk nag ci parents yi nga xamante ni nag moom amal nañ ko ci bés bi ci conférence bu mag bile kon nag du ñu sori ci kaddu gi balaa ñu ciy sori nag xam naa ni samedi le 23 mars 2024 ñu ngi toog nag Serigne Habib Diouf ku ko wax nag xam ni nag ñoo waajal bés bu mag bu am solo bi lee di grande journée culturelle Serigne Thierno Diouf Lambaye Serigne Habib ñu ngi kontaan ci yow di bég lool nag ci dalal bi xam naa ni itam coono yi bari na waaye itam bu ñu waxee ni Serigne Thierno Diouf Lambaye lépp li nga xam ne rek war na ci wàllum liggéey buñ la ci tuddee rek kenn du la ci man ñu di la santaat bu baax ginnaaw di la sant bu baax a baax di la wax rek ñu ngi lay nuyu di la sant waaye tamit di ñëwaat ci journée bi nga xamante ni itam muy journée culturelle bu mag bi nga xam ne ñoo ngi koy fas yéene amal muy 11e édition samedi 23 mars 2024 dañu lay bàyyi kaddu gi nga yëkkat waxtaan ak mbokku téléspectateurs yi mbokku taalibe yi itam ak bés bi nga xamante ni ngeen koy fas yéene waajale. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi jàmm ji info ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a topp jàmm ji ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom di liggéey équipe bépp di nuyu bu baax a baax ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi ak mbooleem ñi nga xam ni dañuy taxawal diineel islam tarixa yëpp ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax sëñ Mountakha di ñaanal réew mi jàmm ci fi ñu jëm nii su yàlla suñu borom subhanahu wa taala may nu ñu jëm ci élection yi ñu def ko ci jàmm sëñ Mountakha ni nga ko waxee léegi ñoo ngi fii ci Nord Foire kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu Serigne Khadim mu sëñ Ibrahima Khalilullahi mu Serigne Touba fas yéene fee am ak yéen jataay bi fas yéene waxtaan ci bis bi nga xam ni moom la ñu jëm comme ni nga ko waxee léegi muy ren di 11e édition bis bi nag li ko sabab mooy ren la fukki at ak benn yàlla na suñu borom may ñu yàgg ko fekk ay ati at waaw la ko sabab moom mooy xamale jëmm ji nga xam ni tey kenn du ko présenté ci yoonu murit muy Serigne Thierno Diouf Lambaye ci doxinam ak taalibeem ak li nga xam ni mi ngi ko doon wane ci diine l'islam kon bis bi loolu moo waral chaque année ñu koy def du ko fàttalikoo ngir ñi nga xam ni xëy na dégg nañ ko te xamuñu ko woon wala ñi nga xam ne amoon na xalaaqe bu rafet ci ñoom diggante ak ñoom ñu koy wone waaw loolu moo waraloon bis bi ni nga ko waxee léegi nag lenn rek lañ ci bëgg ñu jiital ko mu jàng alquraanul karim wala quraanu fi kitaabin maknuun kon loolu lañ ci jiital waaw jiital googu nag mooy bu noppee comme ni nga ko waxee danañ ci waxtaan ki ngay def conférence bi mooy Serigne Jibril Sène bool al azhar nekk ci géejawaay mooy def thème bi mooy def waxtaan bi bis bi nag jëmmi jooju muy sëñ Thierno lu gàtt rek lañ ci mën a wax ndax moom taalib murid saadix la woon ndax murid saadix yi moom yaakaar naa ni Cheikh Abdoul Ahad bind na benn lettre boo xam ni daf ko lettre bi mu ngi sama waajur daf ko bind wax sëriñ Thierno ni ko
yow sëñ Thierno ëllëg bu nekkee yomal xiyaam bu jinne teewee ñëpp teew danaa seedal ni yow taalibe murid saadix nga. leetar boobu sëñ Blaat moo ko bind. kon liñ mën a jàng ci moom mooy murid saadix la woon ku yàlla dimboon la ku mënoon a faj aajo la woon ku tabee ci dara jaam la woon ku daan dimbale ci nit ñi saahir ak baatin te li may wax nii ñu bari mën nañ koo témoigner ci nit ñi nga xam ñii ci àdduna nii ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu am daraja li may wax nii buñ ma déggee danañ ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax ci nekkam dafa amoon solo ci nit ñi ndax bu fekkee ne nit dafa tawat am jafe-jafe ci àdduna su ñëwee mu ñaanal ko ci li nga xam ni moom la ko yàlla mayoon ci xam-xam yàlla mayoon ko mu am nit koo xam ne lu mu mas a wax sëñ borom subhaanahu wa taala da koy nangul da ko koy may loolu moom sëñ Thierno yàlla mayoon na ko ko mu doon nit koo xam ne nag doo tabbi ci jataay mukk te amu bànneex loolu lu nekkoon na sëñ Thierno ci saahir ak baatin dana yëkkati addiyam jox la te xamewu ci kenn kon loolu bokk na ci ay mënunoo développer lépp waaye ci gàttal rek li la bëgg a expliquer daal kooku mooy sëñ Thierno ci gàttal. Sëriñ Habib Diouf tabarkalla ñu di ko santaat bu baax yaakaar naa ni itam bu ñu waxee itam di set ci kër gi itam ni ñu ko waxee itam dafa am bu yëkkatee kàddu itam xel yëpp day daal di dal tamit mu waral wax tamit li nga xamante ne rek moo waral li nga xam ne rek moo di 11e édition bi muy grande journée nag culturelle Serigne Thierno Diouf Lambaye di leen ko fàttali 11e édition bi waaye itam di leen fàttali rek samedi 23 mars 2024 ci Almadi hôtel Fleur de Lys mooy fi nga xamante ne foofu la ñuy amalee jotaay bile muy conférence bu mag bile Serigne Habib balaa ñuy sori xam naa ni rek xëy na li ñu war a wax ci Serigne Thierno Diouf yaakaar naa bu ñu ko doon wax fii bu suba du jeex tey bëggoon tamit gis nañ parrain yi nga jox ko ki nga xamante rek mooy moom la ñuy defee jotaay bi tey muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Serigne Khadim Mbacké Ibrahim waaye tamit beneen parrain bi tam gisaat nañ fi parrain bi Serigne Seydina Thioune ibnu Serigne Béthio Thioune lan parrain yi gis nañ sa wëllëre wala sa diggante ak ñoom bëggoon naa tuuti nga wax ci ginnaaw si rek ñu joxe kàddu gi ak programme bi. sëñ Mouhamadou Mountakha ci loolu nga wax ndax bis bi dañoo def ni chaque année bu ñëwee ñu jox ci ay nit ay cër waaye cër yooyu nag dafay fekk nga séq ak ñoom xalaaka ci ñi nga xam ne yéen a ngi doxee ak ñoom di nuyu léegi sama xol dafa fattu suñu waajur sëñ Abdoulahi Diouf mooy xalifab sëñ Thierno Diouf Lambaye ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu bàyyi ko fi baax a baax ndax li ñuy def nii ci ndigal lañ ko teg moom saa su ne moo ni jox ndigal ñu ngi mën koo def kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ni nga ko waxee ci pereñ yi Serigne Seydina Thioune moomu diggante Serigne Thierno ak Cheikh Béthio yaakaar naa ne boo gisee photo woowu ci kaw am na photo individuel boo xam ne ñoom ñaar ñoo joxante loxo foofu loolu yàgg na muy ànd goo xam ni dafa jiitu suñu juddu te bis bi li ko waral mooy dañuy xool ñi nga xam ni amoon nañ xalaaqa ak digganteeg sëñ bi ñu jox leen ci cër moo tax cër boobu nag ci la law tey jii comme ñu mën cee boole sëñ Seydina moom ngir jëmmi Cheikh Béthio ndax xalaaqa googu rek la ñu xool te yaakaar naa ni loolu moom di waxuma la diggante sëñ Thierno waaye diggante sëñ Saliou ak boole gi mu leen boole woon sëñ Thierno sëñ Cheikh Béthio loolu moom yaakaar naa cant ko ni bari xam nañu ko ba muy doonu Cheikh sëñ Saliou woon na ko seedal ko yooyu yëpp ni ko seedal ma ni seexal naa ko kon loolu day ay relation yoo xam ni moo tax ñu bëgg ko feeñal loolu moo tax doomam jooju di Seydina di nit ku baax wax dëgg yàlla ñu cëral ko si noonu cër bu toll noonu bi si des nag comme ni nga ko waxee léegi Cheikh Abdoul Ahad moom wax dëgg yàlla suñu wóllare di nit ku baax di nit koo xam ni kullu yow min ci koor gi ñoo koy ànd ak moom di ndogu këram bëggut sax nga dem fenn su lu gisut sax dalay woo waxuma la ci ànd gi rafet gi ànd rek waaye jëmmi Serigne Touba gi nga xam ni rek maanaam mooy maamam war naa tax ñu gën ko saa boole moo tax sëñ Abdoul Ahad moomu ren dañ koo def prin bi moom tamit waaw muy nit ku baax ku tabe ci darajaam nit la koo xam ni ku bëgg nit ñi la te yaakaar naa li may wax ñu bari mën nañ koo seede ndax boo demee këram noonu la ko yaatalee ibbi buntu këram koor gi moom dafa mel ni koor gi sax mooy bisam bis bi nag moo tax ñu ren ñu boole ko ci prin bu baax a baax moom sëñ Abdoul Ahad muy prin bis bu baax a baax incha allah. Sëriñ Habib Diouf tabarkalla yaakaar naa ne mbir mi am na solo tabarkalla kaddu yi itam am na solo mu mel ni rek dañuy yëkkati kaddu gi itam jox ko sëñ Dame Fall moom mi nekk ci comité de pilotage bi nga xam ni ci grande journée culturelle bi nga xamante ni bu Sëriñ Thierno Diouf Lambaye mu wax ñu li nga xamante ni programme bi naka nañ ko fas yéene doxalee nan lay déroulé ci bés bi lee. asalaamaaleykum wa rahmatullah
ñu ngi nuyu suñu mbokk jullit yëpp di nuyu suñu mbokk taalibe yëpp yi nga xam ne moom lañ seqal bés bi di nuyu sëñ Mountakha Mbacké bu baax a baax ak di ñaanal ñëpp kilifa diine yëpp di kii suñu benn mbokkum taalibe bu nga xamante ne rek ñu koy wax Cheikh Abdoulaye Dieye moom bés bi daana ci taxawaay bu am solo te bokkoon ci ñun ci communauté pilotage bi ci la daan bokkoo dëgg yàlla taxawaay bu sell la ci bokkee woon te lépp ci taxawaay bi mu ci nekkee woon dëgg yàlla rafet na ñu ngi koy jaanal ci barke weeru koor yi di ko ñaan yàlla na ko sama borom xaare àjjana lépp lu ñu def ci bés bi ci ñaan di fa wàcc alxuraan it yàlla na ko sama borom wàcce ci moom dëgg rasulillah di ko fàttaliku rek bu saa yu ñu toll ndaxte moom nit ku baax la woon ku yaatu woon la te it ku bëgg alxuraan la man mii fu ma ko masaan woo mu ne maa ngi ni ci kaamil di jàng musuma ko woo mukk ci bis te ni gisuma ko ci xasaay di ba ci téléphone am sax bu ma ko masaan xool damay gis ay xasaay di la ci di sikkar di def lépp kon nag loolu yàlla na ko fekk fa mu nekk daje rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci barke borom Touba ñu ngi koy jaaree mbokk yëpp te di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaale àjjana ci barke weeru koor bi ñu nekk daje rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci barke borom Touba. programme bi ñu ngi wax rek ci programme bi ñu koy def samedi le 23 hôtel Floris foofu nag yàgg nañ fa teewe bés bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp mbokki jullit yëpp ñu ngi leen ciy woo képp koo xamante rek déglu nga sunu publicité bi rek ñu ngi lay woo foofu ci bés bi ndax ñu ngi koy def ci hôtel bi ñu ngi commencé dana am lépp loo xam ne ni rek ma nga fa rek danañ ko def ci wàllu ndogu ya ma nga fa wàcc alxuraan ak lépp loo xamante ni ñu ngi koy laaj rek ñu nga fay def foofu ci biir bés bi waaw ndax at mu jot ñu ngi koy def ñu ngi koy fekkee te ñu ngi ñaan yàlla bés bi at mu jot rek ñuy ñaan yàlla ci barke Serigne Moudou Habib Diouf mi nga xamante ni moom moo waral bés bi ñu koy ñaanal rek mu fekk ko ci ay ati at ndax bés bi nag bés bu am solo la waaw ñun ñu koy fekkee nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi képp ku fa ñëw lépp loo fa soxla rek ñun bés bi danañ am taxawaay bu mel noonu ndax ci gan gu fa ñëw boo ñëwee ci bunt bi danañ la jël yóbbu la ba ci sëñ Moudou Habib nuyu la ak moom te loolu mooy lu am solo amul kenn koo xam ne dana fa ñëw nga xam ne da nga am leen looy xalaat ci biir bés bi ak loo mën a foo ñëw rek ñun ñu ngi ci biir di la xaar ndax du ñun ñi rek ñoo fa nekk am na ñeneen ñoo xam ne ni ñoo nga fa comme nag ñun ñoo jiitu ci communauté bi kon dañoo mën a taxaw rek di ci béral suñuy kàddu yuñ mën a wax waaye mbooloo mi bari na macha allah ndax ñëpp doon fa teew ci bés bi ñu ngi koy def nag samedi mën na ko samedi lañ koy def incha allah la 23 lañ koy def incha allah rabi kon nag képp ku nekk ci Sénégal rek ñu ngi lay woo ci bés bi nga ñëw fa nga teewee ko ndax it bés bu am solo la ndax ki koy def it mooy sëñ Moudou Habib Diouf te bés bi am na solo trop ci ñun waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ñu koy teewe ay déwéni ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa mi nga xam ni wax dëgg yàlla bés bi itam bu ñu waxee ne weeru shahru ramadan al mubarak itam weeru koor dañuy wax alquran moom tamit mu yor ci wàllum alquran gi tam mu ci liggéey bu am solo ci bés bi le dañ koy jox kàddu gi moom it mu yëkkati ci ay kàddu Cheikh Moussa xam nañ ñoo ngi ci weeru alquran weeru koor wàllum njàngum alquran bi ñaata lim ngeen fas yéene wàcce ak taxawaay bi tamit ak ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla pare nañ taxaw nag ci bés bi ngir jàpp ci njàngum alquran bi. waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu kilifa diine yëpp nuyu suñu mbokk taalibe yi di leen ñaanal jàmm incha allah ci bis bi le 23 bisu Mouhamed Diouf Serigne Mouhamed Diouf le 23 incha allah samedi dinañ fi wàcce ay kaamil incha allah ndax ku wax weeru koor du wax alquran ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran yàlla wax na tamit inna anzalnahu fi laylatil qadri loolu yëpp ci weeru ramadan la woon ci weeru koor la woon kon incha allah dinañ ci wàccee ay kaamil incha allah ngir barkeelu ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril daan na ñëw ci moom ci weeru koor di jàngandu ak moom alquran te ci weeru koor rek la ko def ndax barke bi nekk ci weeru koor ndax yërmaane bu wàcce ci weeru koor loolu moo tax ñu war cee jàng ay kaamil yu bari incha allah. jërë ngeen jëf yaakaar naa ni woote baa ngi noonu képp naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah Serigne Moudou Habib Diouf a ngi lay woo ci bés bi muy grande journée culturelle Serigne Thierno Diouf Lambaye 11e édition bi nag di leen fàttali nag samedi 23 mars 2024 ca Almadi hôtel Fleur de Lys di leen ko fàttali rek incha allahu rabbi kon nag ni mu leen ko waxee rek wax dëgg yàlla yëkkati nañ ay kaddu ñoo ngi woo ñëpp nag ñoo ngi woo jullit képp na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah buñ ko waxee rek yaakaar naa ne bàyyiwuñu kenn kon nag woote baa ngi noonu ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal Serigne Mountakha xalif général des Mourides suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp mboolem waa kër Serigne Thierno Diouf Lambaye gi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. akramu bil kitaabi
بلا معاداة ولا حتاب أكرمني الأكرم بالكتاب بلا معاداة ولا حتاب